bayne talalna ana so fay seigne babacar da ku sifatu ja bayne tata assalam alaikum wa rahmatullah mbok internetu serigne babacar sy tv té dañ fay ñëw pour présenter une émission bu bëss bi nga xamantene yeul nañ ko jaglé muy sama tarikha képp ko xamné rek bëgg nga xam sa tarikha ñu lay ñaan nga suivre émission bi tous les vendredis inshallah rabbi and ci ak mame khalifa sy ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bu féké abonné go ci nga activer cloche de notification bi pour bép vidéo buñ mënti duggal rek nga jot ci Serigne Babacar sy TV, votre scène, 100% religieux.